asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar yéen ñuy suivre seen bi di Rachid l'historien ñu fiy jàllale lépp luy histoire ci diinul islam waaye it ak lu ko génn doon loo xamante ne mën naa jëriñ doomu aadama bi. te nag suñu vidéo bi day ñëw ci benn sujet boo xamante ne bu tasaaroo la suñu jamonoy tey ji rawatina suñu réew mi di Sénégal ñu dem ba di ci dégg yenn kàddu yoo xamante ne mënoon naa ñàkk ci diggante nit ñoo xamante ne ñëpp ay jullit lañ bokk benn ndey bokk benn bàyyi. mu di sujet boo xamante ne dem nañ ba ci kuréel yi nga xamante ne ñoo gën a fees ci biir réew mi dem ba di ko def ay challenge ñi naan ay 2-1 ñi naan ay remontada ci mbir moo xamante ni bàkkaar bu kenn xamul na mu toll la nga xamante ni ña ko njëkkoon a def kat borom bi tabaraka wa taala bi mu leen di atte mbugal mu méttee métti la teg seen kaw. kon nag mbir moomu tey bu ñu demee ba toll ci mu doon lu tasaaroo suñu réew ñuy ay jullit te ñi ko njëkkoon a def kat borom bi tabaraka wa taala jëflante woon ak ñoom jëflante ju ñaaw naka lañ war a taxawee ñun en tant que ay jullit ba mbir mii nii kat ñu mën koo saafara même buñ ko mënta dindi 100% ñu fexe ba 80% yi dañ suñu réew. mais warta doon loo xamante ne dañuy toog ay kuréel yoo xamante ne ñi ko sosoon bàyyi ko fi kat dañoo liggéeyoon ba borom bi tabaraka wa taala jëlee leen fi ñu bàyyi fi mbir mi ñu def ko mbirum fooyekaay di ci challenge di ci kaf def ko lu amul benn importance daal alors que mbir mi doon lu rëy a rëy comme niñ ko xamee ñun ñëpp muy problème mu borom ñaari tur yi ñuy dégg ci dëkk problème mu borom ñaari tur yi. def nañ ci nag vidéo expliqué nañ mbir moom fan la sosoo histoire bi yëpp ak naka la borom bi tabaraka wa taala jëflante woon ak ña ko sosoo. bu fekkee ne seetaanoo ko dinañ bàyyi lien bi ci biir description bi incha allah mën ngaa dem seetaan histoire bi fan la jóge ak ñi si jiitu woon naka la borom bi tabaraka wa taala jëflante woon ak ñoom. ci vidéo bi nag ci ñett point rek la ñuy wax mooy mbir mi ci boppam lan moo waral mu demee nii waaye it naka la doomu aadama yi di def ba di ci intégré di ci dugg te duñ ko tey waaye ñetteel bi tamit naka lañ war a taxawee ñun en tant que ay jullit ba mën a mucc si mbir mii nii fexe tamit muccal ci ñi nga xamante ne ñooy suñuy njaboot. kon nag may sàkku ci yow bu fekkee ne abonné goo ci chaîne bi nga abonné daal di activer cloche de notification bi ngir vidéo buñ dugal nga mën see jot. léegi nag point bi ñu njëkkee mooy mbir mi ci boppam. lan mooy asl bi jaratul sax ñuy wax naka la sosoo woon mais nañ arrière tuuti comme niñ ko waxee woon ci fan yële passé ci guerre bi nga xamante ne dox na ci diggante kii di Iran ak États-Unis ci commencement bi am na ci ay wax yu ci jógoon ñun nag am na position buñ taxawee woon waxoon nañ ci mais daanaka ñu bëri mën nañu wax ne jàppewuñ ko comme ñun niñ ko waxee woon mooy guerre yi kat nga xamante ne ñooy am ci àdduna bi d'accord ay bakkan dañ ciy des lépp da ciy am ci wàllum ñaawteef. mais na ngeen comprendre que ne adduna bi dafa am na muy doxee adduna bi dafa am na muy doxee ngeen xam ko ngeen ñàkk koo xam ngeen gëm ko encore ngeen ñàkk koo gëm adduna bi ñi koy diriger kenn du leen gis non non jamais adduna bi dafa am ñu nekk ci gannaaw di diriger guerre yi am ak crise yi am de tout ça lu ñu programmé la ba teg yenn réew yi nga xamante ne ñoo ëpp doole pour ngeen comprendre bu ñu demee ba seen marché daanu. wala seen marché commencé jéng ci yenn côté te bëgguñ ko te gis nañ kat ne yeneen point yi am nañ doole lool te ñu ngi dem lu ñu njëkk a taxaw il faut que ñu créer benn genre fitna boo xamante ne dina xew ci àdduna bi alors que bu xewee nag bu fitna boobu di jeex crise bu rëy mooy daanu ci kaw pays léegi nag crise boobu bu daanoo ci kaw pays naka la ñuy def ci lañ mën a am yoon pour mën a dugg ci yenn pays yi nga xamante ne kat dañoo ndóol lu ci mel ni Sénégal ak yeneen ak yeneen ci pays yi nga xamante ne dañoo ndóol amuñu kàttan ñu leen di proposer imma ñu wàññil la yi nga xamante ne moom ngay jëlee ci ñoom waaye nag dafay am ay conditions wa illa suñ la koy jaay dina am nu mu demee entre yow ak moom lu jar ñuy xóotal parce que sujet bi dafa am leneen ak leneen lu mu laaj mais loolu dafa jar ngeen geestu ko bu baax pour comprendre adduna bi yenn yi ciy xew yépp ci ay wàllum fitna ak problème saa su paree automatiquement da ngeen di yëg ni kat économiquement adduna bi yépp dafa am crise de crise boobu nag dafa bëri réew yoo xamante ne ñoom lay lor yu ci mel ni Sénégal ak yi mel ni moom léegi nag ci biir foofu noonu nag ci la ñuy profité fexe installé li nga xamante ne moom lañ bëgg ci yenn pays yi ci biir installation boobu nag xam nañ ñoom ni ñu koy jaaree ba yenn charte yi nga xamante ne dina am ci biir réew mi nit ñi duñ ko yëg par exemple lu tax ñun ñu ñëw ba 2026 2025 bii nii ñuy dégg problème mu ñaari tur yi nii alors que ñun ñëpp xam nañ ne kat ñi ci jàpp ku ciy wax ku ne da ngay wax ne yàgg naa ci. léegi lu tax at yi ci gannaaw yëpp bañ ci nekkee kenn mënut leen a dégg selon vous yéen ñi seetaan vidéo lan moo tax at yi passé yëpp kenn si ñoom jàppuñ ko ci kaw. léegi ñu ñëw ba si dernier moment yi
mbir mi daal di door a génn nii parce que lan Sénégal kat dañoo criminaliser mbir mi. lan moo tax au début criminaliser wuñ ko woon nit ñi nekk ci dëkk bi di ko dund di ci lekk alal bu dul jeex te pourtant buñ seetloo lu jiitu loolu am na yenn crise yu fi amoon te Sénégal gi bokk na ci dëkk yi nga xamante ne ñoom ñoo si gënoon a sonn après loolu nag lii am na fi di fi daw normal lu ci mel ni économie réew mi dugg ci benn kamb bu kenn mënta comprendre pourtant ña ko def ay nit lañ te ay dirigeants lañ te ñoo nga ca gannaaw mais pour nga gis leen problème lay doon te doo xam fa muy jóge kon nag ci biir genre yi la nit ñi di profité di dugal ci réewu nit ñi rawatina ci réewu jullit ñi loo xamante ni kenn mënut a comprendre kon nag yéen nañu ci yàlla musal. deuxième point bi mooy ni muy daw ci biir Sénégal nii ñun kat ñu jàpp ne ñun dañoo wute ay pas-pas ñun en tant que ay jullit wallahi mën naa leen waatal ne ñun jullit ci Sénégal boobu wute wuñ pas-pas pourtant da ngay wax ci diine bi sax nga dégg ñu lay wax naan kat moytu leen pas-pas dafa foor wala dafa woyof alors que ñun li ñu jàpp ne pas-pas bi ñun dañoo wute ci pas-pas bi déedéet ñoom jullitu Sénégal mën nañ ne wute wuñ ci pas-pas te wute kat ci wàllum masala diine wala yi ki demee noonu loolu lu dagal la ci lislaam te yërmande borom bi la loolu ci yërmande borom bi tabaraka wa taala la bokk waaye nag liñ jàpp ne ñun dañoo wute ay pas-pas déedéet wute wuñ pas-pas de wute wuñ pas-pas parce que buñ seetloo buñ delloo ci cosaanu kuréel yi nga xamante ne ñoom ñoo gën a fes ci biir réew mi nga liir lañu bind ak lañ fi bàyyi ak seeni kàddu même pas-pas bi la ñuy wax quoi nag ñu jàpp ne kon ñun dafa am benn pas-pas bu nekk ci ñun te dañ ko wuute te pourtant ñun ñëpp ay dajeendoo ci jàkka yi dinaan yàlla kenn la pour ngeen comprendre que rek ne wuute wuñ pas-pas nañ dellu Iran te par exemple Iran seen dëkk bi na muy doxee loolu mooy wuute pas-pas dëgg parce que ñii kat dañoo jàpp ne Ali mooy waa ji ñii jàpp ne yonent bi mooy waa ji ñii gëm Ali gëm ay yeneeni imaam ci ginnaaw Ali génne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala def ko deuxième position loolu mooy wuute pas-pas parce que ñooñu la ñu gëm ak li ñu war a gëm bokkul mais bu ñëwee Sénégal ñun ñëpp benn yonent bi lañ nangu yenn waxtu yi la ñuy julleendoo lépp la ñuy defandoo kon nag ci ñu wuute ay mbir yu sew rek la loo xamante ni sax jarul ñu siy coow yenn coow yi ba muy andi yenn fitna ba lii di xew ci biir dëkk bi mu am ñu ci taxawee benn pot ba lii di xew ci dëkk bi ñii taxawee nii ñuy waxante ay kaddu yoo xamante ne jaaduwul benn yoon ñii naan ay remontada comme ni ma ko waxee sànq ay dërëm déedéet. maanaam mbir mi mu feeñ ci benn kuréel taxul kenn taxaw naan kat waa kuréel bii dañoo bon déedéet wala waa kuréel bi ñoo def lii nga classé leen foo xamante ne waroo leen fa yóbbu buñ delloo ci gannaaw yonent yàlla Nuux alayhi salaam pourtant amoon na doom mu bañal ko ba noppi ba borom bi tabaaraka wa taala di alak waa Nuux doom ji dafa bokkoon ci ñi alak te pourtant Nuux di bokk ci ulul azmi mina rusul ci juróom yonent yi nga xamante ne ñoom ñoo gën a rëy ñoom ñoo gën a màgg ci yonent yi pourtant doomam dafa bokkoon ci alkaange bi parce que lan déggalu ko kon nag mbir mi amul ne kuréel bii la génnee kuréel bee la génne ba tax kat kenn ku ne di xaar sa morom am defet am ci nag ñoo xamante ne déggaguñ leen ci mooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy woote woo ay salafiste ñu bëri ci doomu aadama yi daa seeni boñ daa seeni làmmiñ toog di xaar ne lii kat buñ leen déggee ci lii mooy loolu déedéet ay doomu aadama lañ ñi ñëpp du ñu ay malaayika kuñ ci dégg bien sûr war na mën a am parce que lan na nim la mën a dalee noonu la mën a dalee sa mbokkum jullit kon nag loolu jarul kenn toog sa coin di xaar naan ñii nañ am defet ñi ñàkk am defet li ñu war a xalaat kay mooy naka la ñuy def ba mbir mii nii génn ci réew mi loolu mooy li gën a intéressant que ni ñu xaajaloo ay xaaji toog di xaar sa morom am defet léegi nag ci point final bi li ñuy daanele mooy ne Sénégal dafa bokk ci réew yi nga xamante ne réew yi gën a pauvre ci àdduna bi la bien sûr ñu bari ci doomu aadama yi nag muy góor yi muy jigéen ñi ñëpp alal ji dafa fëkk seeni bët buñ ci proposé yenn proposition yi rek boo àndut ak ragal borom bi tabaraka wa taala musiba dina am ci nag ñu ma suivre fan yale ay xale yu ndaw ñu taxaw ni kat genre gi proposé nañ leen ko parce que seen tur dafa jëm ci kaw mais borom bi tabaraka wa taala defal na leen tawfiq bi ñu rejeté mbir mi carrément génn ci kon nag kenn ku nekk rawatina ñuy wax ñu leen di dégg mën ngaa sóoraal heure bu nekk mën nañ la woo am na ñu bëree bëri nag ñu ci def ay vidéo di expliquer ñi nga xamante ne noonu la ñuy jaaree ak yow ba man laa jot kon nag ñi nga xamante ni comprendre guñ ñii fan la ñuy jaar ba man laa jot man ngeen a def seeni recherche ngeen déglu bu baax ñi ciy wax yoon yi ñuy jaar nag bëri na
mais nag na ngeen fexe ba comprendre ñoom mu ñu ñëwee ngir kat bu ñëwee nga mun a xam yow ban position nga war a taxawee pour génn ci mbir mi donte borom bi tabaraka wa taala nag mooy muccal jaam bi ci yenn mbir yi mais na nga takkook ñaan te sóoraale kat ne heure bu nekk mën nañ laa dikkal te buñ la dikkalee ba xas laa jot kat musiba dong moo ci nekk. nag vidéo bi du jar ñu di ko yaatal ci expliquer lu bëree bëri waaye daal di essayer pour sensibiliser nit ñi pour ñu bàyyi xel kat ne lii di xew ci réew mi bu mu doon loo xamante ne dañ koy jël def ko ci challenge di ko fooye parce que bakkaar bi ci nekk dafa rëy lool te ñi nga xamante ne ñoo ko sosoon comme ni ñu ko waxee ci commencement bi ni borom bi jëflante ak ñoom buñ ko sóoraalee di ko xalaat rek amaan na yii ñu ciy def yépp dinañ ko bàyyi xel ba duñ ci dugg. kon nag bu fekkee ne seetaan nga vidéo bi mu jeex maa ngi sàkku ci yow nga abonné wu ci chaîne bi ginnaaw loolu nga partagé ñu ko bu baax amaan na dina jëriñ say mbokku jullit wassalaamu aleykum wa rahmatullah.